dugg ci tomb biñ war a jàngalante ak yéen, tomb biñ war a nafar fàttalante ak jotaay bii tey, muy lu méngoog jamono ji, ndax benn fanu weeru koor ñu war a waxtaane atteyu koor ak ay tegginam, waxtaan wu ñëw ci jamonom, ñëw it ci barabam. mbokk yi, yàlla subhanahu wa taala leer gi mu bàyyi jaamam tuddee ko lislaam di leer goo xam ne moo tànn ñi ko soob taal ko ci seeni xol ñu doon ay jullit, doon ñu ko jox seen bopp, nangoo àttewu ci ay àtteem, tënku ci ay ndigalam ba man cee am texe gu sax fii ci àdduna ak ëllëg alaaxira. leer googu di lislaam saa bu soobee borom bi mu taal ko ci xolu jaam bu ko soob, jaam bi da ko dul mën a noppee, moo tax day tudd ci làmmiñam baati seede yooyu nga xam ne ñooy caabi ji koy dugal ci lislaam, baat yuy kennal yàlla, baat yuy dàq lépp lu ñuy jaamu te du yàlla subhanahu wa taala. loolu di ponk bi njëkk ci ponk lislaam yi juróom, mooy seede kennug yàlla, seede risaala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lépp lu aju ci bunt boobu. tomb boobu nga xam ne mooy jëmbat pas-pas yu wér yi ci jullit bi, dindi ci moom, raxas ci moom bépp pas-pas boo xam ne fasuwul, loolu nekk ponk bu njëkk ci lislaam. comme ni ko ñépp xamee, borom bi baaxee ñu ñaareelu ponk bi, muy ponk boo xam ne day yar jaam bi ci aw yaramam, di ko yar ci ab xolam. loolu mooy julli juróom. doomu aadama ci ni ko yàlla bindee muy ko yomba gis boppam, yomba yëg boppam, ak rëy ak jàpp ne dara la man koo gaar jamono ju nekk. moo tax yàlla ngir delloo ko ci lim doon te mooy jaamab yàlla, farataal ci moom julli juróom. saa bu waxtu wa jotee, jaam bi nangu ak njaamam, yëg ne moom ku am kilifa la, kuy déglu ay ndigal di ko jëfe la. di defar aw yaramam, di ko sëggaloo, waaye di lim gën a fonk ci yaramam muy xar kanamam mu di ko rëpp ci suuf ngir màggal boromam subhanahu wa taala. naka noonu doomu aadama lim gën a yittewoo gën koo bëgg ci kaw suuf mooy alal, mooy ay njariñam ak lu muy moom. yàlla ci leeram gii di lislaam yar ab jaamam ci alalam, farataal ci moom azaka, muy ñetteelu ponk ci lislaam. noonu la farataale ci jaam bi ñeenteelu ponk lislaam, te mooy tomb bii nga xam ne moom lañu war a gaaral tey, muy woor weeru koor. woor weeru koor nag mooy li gën a mën a yar bakkaru doomu aadama, gën a mën a yar aw yaramam, di yar jaam bi ci biiram ak ci bitteem. ndax doy na sëkk nit xiif, mar, nekk ci wéet, mën a naan ci lu kenn dul yëg, mën a lekk ci lu kenn dul yëg, waaye mu muñ loolu yépp bàyyi ko ngir boroomam. loolu dëgg-dëgg la day tegtale nangu gi jaam bi nangul boroomam, waaye muraqaba gi muy fuuglu boroomam ba fu mu nekk lu mu wéet wéet mu yëg ne borom bi subhaanahu wa taala dara nëbbuwul ci moom. lu xiif metti, lu mar metti mu nangu koo muñ. loolu bind bu rëy la, yar la bu rëy rëy boo xam ne yàlla baaxee na ko
jaam ñi tënku ci diine ji di lislaam weeru koor moom nag moom lañ bëgg a jàngat lan mooy atteem ak atte yi ñëw ci biiram ak teggin yi muy àndal te loolu bu ñu ko bëggee jàng dañuy tàmbalee ci baatu siyaam wala sawmu ñu fekk ne alquranul karim saa buy wax woor li ñu xam ci woor saa bu ko alquran di wax baatu siyaam lay jëfandikoo doonte baatu sawmu moom it day firi woor waaye boroom xam-xam yi dañuy wax ne as-sawmu li muy firi dëgg-dëgg mooy jàpp mooy noppi mooy téye sa bopp ni ko alquran indee ca fa imma tarayinna min albashari ahadan fa quuli inni nadartu lirrahmani sawma lan mooy inni nadartu lirrahmani sawma mooy falan ukallima al yawma insiya mu wax ak kenn damay noppi waaye bu alquran waxee siyaam rek da ciy jublu jaamu yàlla gi tudd koor loolu dañ ciy dégg ne koor ndeke daa ànd ak nit ki di téye aw làmmiñam ci jëpp wax ju amul njariñ koor dëggam day ànd ak nit ki téye ay cëram ci jëpp jëf ju ko dul jariñ fa boroomam yàlla ba muy wax kutiba alaykumu siyaam naka noonu ci ibaara alquran yi mu tudd baatu woor yépp baatu siyaam bii lay jëfandikoo mu doon jàpp gi jaam bi di jàpp aw làmmiñam jàpp ay cëriñam boole ko yéene jaamu boroomam bàyyi yépp yi yàq koor tàmbalee ca ba fajar di xar ba jant di so ni ko jullit ñu bari xamee koor nag nit yàlla yi bu ñu koy jàngat dañuy bàyyi xel li tax dëgg-dëgg borom bi farataal ko te mooy la'allakum tattaquun yàlla li mu bëgg ci woo jaam yi farataal ci ñoom ko lan la bëgg mooy ñu jëlee ci taqwa ñu jëlee ci dëgg-dëgg ragal yàlla moo tax ku jàpp ne woor moom mooy bàyyi lekk ak naan rek ba nit ki xëyee ca fajar bàyyi lekk ak naan ba jant so bu ko neexee yendoo nelaw di faat ay waxtu julli bu ko neexee toog ci ay garam place di wax ci lu ko dul jariñ bal lu koy jural bàkkaar bu ko neexee tudd ay nit di wax ci ñoom safaan di sànk ay waxtoom cig neen loolu koor gu suufe la goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ca xadis ba képp koo xam ne mënoo téye saw làmmiñ ci waxi neen mënoo téye say cër ci jëfi neen loolu nga tuddee woor muy mar ak xiif loolu taxul yàlla farataal ci yow koor loolu yàlla amul ci soxla kon wooru awaam yi nga xam ne dañoo jàpp ne koor moom mooy bàyyi lekk ak naan rek loolu tolluwaay la bu suufee boo xam ne ñépp war nañ koo jombale seen bopp te xam ne koor dafa am ñetti wàccuwaay benn baa ngi noonu ñépp war a jomb ñaareel ba ak ñetteel ba Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu boo demee ca Tazawudu Shubbaan wala ca Masaalikul Jinaan da ngay fekk mu jàngale ñetti koor yi yépp di yeete di moytuloo bee nga xam ne mooy bàyyi lekk ak naan rek mooy bàyyi yàq koor rek di wax ne summa siyaamun tabihu lam yanxasir fi adamil akli faqat laa taxtarir nee na yeewu leen bu leen waru koor du bàyyi lekk ak naan rek baraana ku woor ànd ak mbooloo mi di woor di xiif di mar te kooram googu du ca jëlee dara lu dul xiif na mar na id rubba saa'imin ma al jamaa laysa lahu fiihi siwal majaa loolu mooy sawmul awaam kon lan mooy koor gu baax sëriñ bi di wax ne fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi amsik an an-nadari lil xaraami wal mashyi was sam'i ma al kalaami nee na koor dëgg-dëgg mooy nit ki wooral mbooleem ay cëram juróom-ñaari cër yi bu ci ne wooral aw làmmiñam ba du wax safaan du wax waxi neen
wooral ay bëtam du xool lu mu waru la xool, wooral ay noppam ba du déglu lu mu warta déglu, wooral ay tànkam du jóg mukk dox jëm fu jullit warta dem, du dox tànk yu jullit warta dox, wooral ay loxoom ba du laal lu mu warta laal, wooral biiram ci lekk ak naan bu ñu tere bu ñu xaramal. moo tax mu ne dëgg woor mooy cër yépp woor, bàyyi lépp loo xam ne ab safaat la. loolu nag koor la koo xam ne amul dog, nit ki da koy yendoo di ko fanaane, te ni mu koy defee ci weeru koor day école boo xam ne da cee war a gën a góorgóorlu, war cee gën a jëmbat jikko yu baax yooyu ak melokaan yu baax yooyu ci moom, waaye lu mu war a taqool la ci ak dundam yépp. moo tax mu ne yow mi bëgg a woor dëgg woor, téel say bët ci xool lu xaraam, téel say tànk bul dox jëm fu xaraam, téel sa nopp bu mu déglu lu xaraam, téel sa làmmiñ ba bu mu wax lu xaraam. loolu mooy sawmul xawaas, xeej yi xam li tax yàlla farataal ci ñoom koor tey jëf ngir yàlla, ñoom noonu la ñuy woore. te koor googu am na koor googu gën a kawe, muy sawmu xawaasil xawaas. loolu mooy li ko wees ba sax di waral ay cëm góorgóorlu na ba am ndëgg lu dëgër ci bunt boobu, waaye ma nga ca wooral ab xolam di ca génnee lu dul yàlla, wooral am xelam ba du jëm ci lu dul lu koy may ngërëmal yàlla boroomam. moom la wax ca wa kulli fikratin radiyatin kama taraktumu aklan wa shurban ulima. mooy sawmu xawaasil xawaas, ngeen wooral seen xalaat, bépp xalaat boo xam ne bu suufi la te mooy xalaat bu amul njariñ, xalaat bu ko dul may ngërëmul yàlla, bu jëmul ci lu yàlla gërëm, ni ngeen bàyyee lekk ak naan ngir da ngeen a woor, noonu ngeen ko war a bàyyee seen dund gi yépp. kon kenn ku nekk ñun war naa natt boppam moom ak kooram fan la toll, mbaa weesu na koor gële sëriñ bi di moytuloo, muy kooru bàyyi lekk ak naan yi yàq koor rek yem ci, wala yaa ngi woor gi nga xam ne mooy dëgg woor say cër, wala yaa ngi góorgóorlu sax di waral sa xol, di waral sa xel ci lépp loo xam ne amul solo nga sori ko. buñ xamee loolu ñu ñëw ci àtteb koor mooy lan. wax nañ ko léegi, koor ponk la ci ponki lislaam yi juróomi ponk yi yittee lislaam, benn mënut cee ñàkk, koor mooy ñeenteel bi. te loolu alquran moo ko saxal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it saxal ko ci waxam ak ci jëfam, mboolem boroom xam-xami lislaam yi saxal nañ loolu. kon zikran wa sunnatan wa ijmaa, te bu alquran saxalee dara, sunna saxal buñ ci wax ijmaa, li muy tekki mooy boroom xam-xam yi wuute wuñ ca nañ déggee aaya ba wala nañ déggee xadis ba. mbooleem xadis bu wàcc di jàngale woor weeru koor di wane ak farataam, alquran di jàngale farataam weeru koor mënta ñàkk boroom xam-xam yi maas nañ ci déggee ko noonu. yàlla bi mu bindee àdduna bi wàccee fi jaamam yi, tër jamono ni mu ko tëree, at mi mu def ko fukki weer ak ñaar, tànn ci benn muy azakay weer yi, tuddee ko ramadaan ne weer la woo xam ne ci la yàlla wàccee alquran doon ak njub, doon ay aaya yu leer naññi, doon luy def furqaan ci xolu jullit bi, tàqale leer ak lëndëm, tàqale dëgg ak neen. weeru koor woowu moom la yàlla farataal ci ñun ñu woor ko. kon xam nañ ponk ko àtteb koor, te mooy farata la, ponk la ci ponk yi lislaam. waaye ñu xam ne du weeru koor dong la ñuy woor dafa am ay xeet yu bari. am na sax fu mu ko teree nga xam ne woor fa dafa xaram. loolu ay bés la ci at mi, lu mel ni bésu korite bés la bu xaraama woor. naka noonu bésu tabaski wala ñetti fani tabaski, ak sax ñeenteelu fanu tabaski, ndax bésu tabaski ak ayyaamu tashriq
wala ayyaamu minan muy ñetti fan ya topp ñeent yooyu yëpp dañuy tere ku ko woor te loolu tere gu sax la gu bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngay fekk ca saxiixu muslim sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha di jàngale ne yonent bi tere na ko woor bésu korite tere na ko woor bésu tabaski naka noonu di fekkaat ci saxiixu muslim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale ne ayyaamu tashriq muy ñetti fan yooyu topp ci tabaski ayyaamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillah bési lekk la bési naan la bési tudd yàlla la naka noonu soxna si ne ci buumuk sëy bu dee weeru koor moom nga xam ne farata la du lu ñuy tàggoo yàlla joxe na ci ndigal li wàcc na ci jullit yépp waaye moom soxna soosu bu bëggee woor wooruk naafila daf cee war a am ndigalul boroom këram bu ko boroom këram aayee mu bàyyi te bu bàyyee yàlla ci mbaa am da koy bindal te yaabay woor gi mu yéene woon waaye bu dëgëree bopp woor day def lu xaraam kon woor danañ ko xaraamal ci xaal bu mel noonu moom it naka noonu jigéen jamono yi dara di génn ci moom nekkul ci laab dañ koy tere xaraamal ci moom woor naka noonu jullit bi lu mu xër-xër lu mu bëgg-bëgg lu baax mën naa am wéradee ko gaar wala ak mage ba àttanatul koor kooku képp koo xam ne yëg na ci bu wooree loru bu wooree bakkanam mën na caa dem moo xam feebar la moo xam ak mage la day xaraam ci moom mu woor ginnaaw loolu am koor yoo xam ne moom xaraamul waaye dañ leen a sib bañ koo def mooy li gën waaw loolu it ay bés la ak ay mbir dafa am ci koor lu tudd al wisaal mooy jokkale guddi yi ak bëccëg yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan def moo daan wor ba ngoon du dog mu continuer woor guddi gi suba mu continuer wooraat léeg-léeg mu def ko ay fan lenn ci ay saxaabaam commencé di ko ci roy ba mu leen yëgee mu aaye leen ne leen man bokkuma ak yéen inni lastu ka hayatikum man bu ma dogul bu ma lekkut naanu ma it damay fanaan sama borom di ma leel sama borom di ma nàndal yàlla daf may jox kàttanug du ma yëg mar du ma yëg xiif yàlla daf may sol ay leer yoo xam ne doy na ma walis lekk naan kon jullit bi lu mu bëgg lu baax rek bu wooree ba dog day dog bu bëggee continuer woor guddi gi ma ngay def loo xam ne lu ñu sib la lu yonantu tere woon la doonte tere gi yëgut ci xaraamal naka noonu yawmu arafa mooy juróom-ñeenteel fan ci weeru tabaski bés bu màgg la bu ñuy diglee ku ko woor waaye kan lañ ko digal mooy ka nekkul màkk di xaj kam fekk màkk yaa ngay xaj di taaw arafa sib nañ ci yow nga woor bés boobu da nga jàng téere yi ubbi téereb xadis mu indil xadis yu bari yu lay xemem loo di la soññi ci woor bésu arafa ca pegg ba nga fekk fa yeneen xadis yu bari yu lay tere woor bésu arafa waaye ñaar yooyu bu ci ne daa am ku muy waxal xadis yi digle woor bésu arafa ki nekkul di xaj màkk lay waxal yi koy tere kay xaj màkk la ko tere kon képp koo xam ne ma ngay xaj tey la arafa sib nañ ci moom muy woor bés boobu bokk na li ñu ci woor yow mu sakk bés boo xam ne dañuy sikk sàkk ci ramadaan la bokk wala bokkut ci bés boo xam ne masalan dañuy séentu bu njëkk amuñ xabaaru weer feeñ na wala ñu jot ci ay xabaar yu wóorul ñuy sikk sàkk suba ci weeru koor la bokk wala bokkut ci bés boobu ku mu fekkoon nga saxoo woon a woor mën nga koo woor ngir loola ku bëggoon a fay bés boo war a fay ci weeru koor it mën nga koo woor ngir fay waaye di ko woor nag ngir boole ko ci ramadaan bu dee ci la bokk loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo tere ci xadis yoo xam ne yu leer la yu wér la kon koor guñ siba gi noonu naka noonu am koor goo xam ne moom naafila la coobare la lu baax la ku ko def rek am tiyaaba
ku ko deful it kenn du la laaj lu la ko tee def. loolu mooy bunt bi gën a yaatu ci koor ndax boo génnee weeru koor yi nga nekk génnee bés yi la ñu waxoon ne dañoo xaraamal ku leen woor ak bés yi nga xam ne dañoo sib ku leen woor bés yi des ci at mi yëpp lu la ci neex nga woor tatawuan lu la ci neex nga woor na mu doon naafila loolu bés yu baree bari la yoo xam ne moom it woor ko lu dagan la lu baax la ku ko def ngir yàlla am ci aw yiw am ci koor loo xam ne sunna la mu akkada sunna bu ñu feddali la maanaam lu yonent bi doon def la boole kook di ko digle di ci soññee sallallahu alayhi wa sallam loolu comme ni ngeen ko xamee ay bés yu wuute la ci at mi sëriñ bi radiyallahu anhu jàngale na ko ca tasawudu subaan jàngalewaat ko ca masalikul jinaan bokk na ci yawmu taasuwaa ak ashura muy tamxarit juróom-ñeenteelu fan ci weeru tamxarit ak fukkeel waaye weeru tamxarit yëpp bokk ci yawmu arafaat bi ñu doon wax léegi ci ku nekkul màkk di xaj sunna mu akkada la mu woor bés boobu du yawmu arafaat rek waaye weeru tabaski woowu ba mu tàmbalee bés bu njëkk ba ñaareel ñett ñeent ba juróom-ñeenti fan ya bés la yoo xam ne bés la yu ñu sunnaal bés la yu ñu tàmm di ci woor te loolu ñu ko jëlee ci xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne amul fan yoo xam ne ni ci yàlla bëggee jëf yu baax toll na ni mu bëggee jëf ju baax ci fukki fan yooyu jëf yu baax yooyu nag woor da cee bokk tudd yàlla jàng alquran ak bunt yiw yépp dafay dugg ci loolu naka noonu yeneen bés yoo xam ne sunnaal nañ ku leen woor ak yeneen weer yoo xam ne sunnaal nañ ku leen woor ngir ngëneel ak yiw wi ci nekk loolu yeneen at la ci buntab koor bi waaye bokk na ci weeru saxbaan nii ñu bàyyi ko door dugg ci ramadan muy baraxlu weer la woo xam ne lu ci nit woor it moom it aw yiw la mooy weer wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan gën a bari lu muy woor woorug naafila wax nañ ne léeg-léeg sax da ko daan woor ba mu jeex tàkk amul benn woor bu dul ramadan yonentu woor ko ba mu jeex lu dul saxbaan moomu kon weer la woo xam ne moom léppam baax naa woor waaye bu koor gi jeexee juróom benn fan ci weeru shawaal dañoo sunnaal sopp ku ko woor waaw foofu nag faw ñu leeral dañuy jàng ci mazhab imam malik radiallahu anhu ci yenn téere yi ñu yaxal ne woor juróom benn fan ci weeru shawaal dañ koo sib waaye lu waral sib gi ibnu abdul bar di boroom xam-xam bu mag dafa wax ne malik ak boroom xam-xam yi mu doon dundal jamono ci madina booba nit ñi dañoo fonk woor juróom benn fan yooyu ba ñenn ñi jàppee ko sax ne lu war la ragal ñu farataal yàlla farataal te loolu day yàq diine moo taxoon borom xam-xam yi bàyyee woor juróom benn fan yooya kuñ ko mën a tere yi tere ko balaa nit ñi di dugal ci farata yàlla loo xam ne yàlla farataalut ko wax na sax ne loolu amoon na ci ay dëkk yoo xam ne demoon nañ ba jàpp ne bu ñu waxee ramadaan weer la ak juróom benn fan ngir fonk gi ñu fonkoon woor fan yooyu loolu moo taxoon borom xam-xam yi sib ko kon illa ba bu dàqoo te dàqu na fu nit nekk ak lu xam-xamam gàtt-gàtt rek xam na ne ramadaan moom mi ngi yem ci weer wi juróom benn fan yi bokku ci kon sunna sa day dellusiwaat taxawaat palaasam ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ne képp ko woor ramadaan teg ci juróom benn fan ci weeru shawaal kooku am na tiyaabay ko woor at mi yépp ku koy def ci at yépp day mel ni mi ngi woor dundam yépp naka noonu ci bési semaine bi yawmul isnayn ak yawmul xamis muy bésu altine ak bésu alxamis ñaari bés la yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen daan woor lu bari waaye daana defit woor wu ne weer wu ne mu woor ca ñetti fan rawat na bañ demee ba weer wa am fukkeelu fan ak ñett fukk ak ñeent fukk ak juróom li ñuy tuddee al ayyaamul biid bokk na ci sunna di leen woor moom it li ci xew rek mooy la xewoon te juróom benn fani shawaal imaam Malik
dafa fekk nit ñi di woor ñetti fan ci weer wu nekk tënku ko nag ci ñett yooyu dong nga xam ne ñenn ñi bu ñu bëggee woor ñetti fan bu leen ñett yooyu faa rawee sax dañuy bàyyi xaar beneen weer mu mel ne ñett yooyu dong lañu sañ a woor ci ku bëgg a woor ñetti fan ci weer ngir sib ñu taxdiit woor gi ci ñett yooyu tax mu sib ko di ko def woor yeneen ñett fan yu bokkul ak yooyu loolu boroom xam-xam yi bu ñu daan def lu mel noonu te muy loo xam ne yonentoo ko doon def wala moo ko doon digle maanaam sàmm diine ji ak ñoŋal ko bañ ku soppi dara ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon ñu koy def moo tax qaa'ida la ci mazhab bi boo xam ne la muy tekki ci gàttal mooy lépp loo xam ne sunna la wala digg nañ ca aw yiw nit ñi fonk koo fonk ba bëgg ko def farata ba ñu jàngul sax jàpp ne farata la dañ naan loolu nañ ko bàyyi dañ koy jàppee comme luñ sib ba ñépp xam ne lii du farata safaan ba mooy yëf yoo xam ne dañ koo tere mu doon luñ sib waaye nit ñi jàppee ko lu xaraam lenn ci borom xam-xam yi di ko def ngir xamal nit ñi ne lii kat àggul ci xaraam tere gi tere sibel rek la kon daal ay woor a ngi noonu yu wuute muy bés yooyu nga xam ne xaraam nañ ko woor ak bés yi ko sibe ak bés yi nga xam ne dañu ay woor ak yi nga xam ne dañ koo digle xemem loolu ko muy sunna mu akkada am nag li ñu tax a jóg dëgg-dëgg muy koor goo xam ne moom lu war la koor yi nga xam ne dafa war lu mënta ñàkk la loolu la ca jiitu mooy ramadaan yi waaye du moom dong woor weeru koor farat la ñëpp xam nañ ko ku am ngànt ci weeru koor it farat lay doon moom mu fay bés yooyu mu wóorul woon ni ko alquran waxee ne weeru koor bu ñëwee ku mu fekk mu feebar wala mu nekk ci tukki fa iddatum min ayaamin uqar na konte yeneen fan yu toll ni yim feebaroon ba wóorul yu toll ni yim tukki woon ba wóorul mu woor fan yooya koor dana warit ci bu kafaara waree jullit bi léeg-léeg nit ki dafa am lu koy gaar ci dundam yàlla ci alquran wàcc jàngale ay kafaara yu wute bokk ci kafaaratul yamin kafaara ngëñ lu teppeeku bokk ci kafaaratul xatli alxata ku faat bakkan ci njuumte war a kafaara woor ñaari weer bokk ci kafaaratu zihaar muy baat yoo xam ne bu ko boroom kër waxee soxnaam day xaraam ci moom mu jotee soxna ci li fekk kafaarawul na muy kafaara it woor ñaari weer daf cee bokk waaye xaj màkk it am yu ciy xew am yu ciy gaar yàlla farataal ci aji xaj yi mu woor fukki fan wax fukki fan yi na mu koy wooree woor ñetti fan ba mu xarmalee balaa bésu arafa ba gannaaw loolu mu woor yeneen juróom-ñaari fan mu nekk fukki fan yu mat naka noonu saa bu jullit nisaree waral ci boppam koor bés bu mu mën a doon wala semaine bu mu mën a doon weer bu mu mën a doon day war ci moom mu woor fan yooyu mu nisar kon ndek koor ni mu waree ci ramadaan am na yeneen jamono yu muy war yu bokkul ak weer koor yi weer koor nag kañ la dugg ci lislaam kañ lañ ko farataal ci jullit ni loolu mi ngi xewoon ci ñaareelu at ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca weeru shaabaan wa nga xam ne ba weeru koor woowu ñëwee ci la yonent du njëkk a woor weeru koor ànd ak jullit ni dañul di woor weeru koor ba ni muy jee boroomam looloo ko def mu woor juróom-ñeent ramadaan ndax bi mu gàddaayee fukki at la dund yu tegal fukki at la dund wuy ji boroomam at mu njëkk ma farataal gu ñu woon ci moom woor atum ñaareel ma lañ farataal ci moom woor mu commencé woor ba ni mu wuy jee boroomam sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne alquraanul karim ci boppam wàcce na aaya yuy wane ne woor weeru koor farata la waaye dinañ fekk ci sunna ci waxi yonent bi ak dundinam jëfinam luy teg woor weeru koor farata la fekk ko ci njàngaleem boroom xam-xam yépp Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu teel na koo jàngale ci mbindam yu wuute rawat na yi ñu tàmbalee jàngal lu mel ni tasawudu sixaar
boole ko ci ponk lislaam yi jàngale ay farataam jàngale ay sunnaam ak lépp lu ca aju ponk lislaam yi nag benn bu ci nit ki bàyyi ci coobarey boppam am na àtte yu ko ca war boo ñëwee ci woor weeru koor jullit boo xam ne daf koo weddi ne du farata moo ko weddi julli ñoo bokk àtte maanaam kooku day doon ab kaafir day doon ko murtad waaye ku saxal ne woor weeru koor farata la te nanguwul a woor te amul ci ngànt moom it bu dee lislaam nosu na am kilifa di àtte ni yàlla digle kooku buñ ko mënee yar bam woor ni ñëpp dañ ko yar bu la amut nag ku bañ a woor dañ koy bàyyee ak boppam bàyyee ko ak boroomam woor weeru koor nag comme niñ ko xamee pour ñu tàmbalee woor lu koy saxal lii saxal woor weeru koor ñetti mbir la benn bi mooy weer wi feeñ na ñan ñoo ko gis ñaari jullit yu maandu ñoo gis weer wi ak seen bët loolu yoon te wax ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yati jullit ñooñu fañ gisee weer wa gox booba ak bépp jullit bu leen jege bokk ak ñoom ay waxtu da ngeen war a ànd woor bu dee wori da ngeen war a ànd wori walla mbooloo mu bari moo xam ne mënuñoo maase wax lu dul dëgg ñépp bokk joxe xabaaru gis nañ weer bu boobaa duñ ca tax ndax ñi ay jullit lañ wala ñu dëpp lañ wala waaye woor bu boobaa day war fan lay warit waaw gii di feeñ ci wax yonent bi suumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati mbooloo man lay waxal mooy waaw gi ñëw ci wa aqimu salaa ñëw ci wa aatu zaka ñëw ci ndigali borom bi ci aaya yu wuute ñëw ci xadis yu wuute ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam ba yàlla ne taxawal leen julli tekkiwul ne fu waxtu julli jotee rek àdduna yëpp dañoo war a julli waxtu julli fu mu jot ñoom ñoo war a julli fa mu jotugul ci ñoom war a gudd leen ba muy jot nun fii ñu toll am na ñoo xam ne julli tisbaar nekkul farata ci ñoom ndax jotugul fañ nekk am na ñoo xam ne julli gee farat la ci ñoom jot na ba julli lañ gee ba noppi naka noonu ramadaan fu weer feeñee mboolem gox boobu nga xam ne ñoo bokk ay waxtu ñoo bokk benn matla dañoo war a ànd woor bu dee jeexu weer ko dañoo war a ànd woy te lay saxal feeñu weer muy ñaar ñu maandu ñu gis weer wi wala mbooloo mu bari moo xam ne mënuñoo maase wax lu amul bu benn ci ñaar yi amul nag ñu mottali weeru baraxlu fanweeri fan yu mat tàmbalee woor bu dee wori it ñu mottali weeru koor fanweeri fan yu mat daldi wori loolu mooy njàngaleem lislaam ci xadis yu wuute ci dégginu borom xam-xam yu bari woor weeru koor nag dafa am ay ponk dafa am ay farata am na ci borom xam-xam yi ñu ko jàppee benn farat la woor weeru koor am te mooy yéene waaye am na ñu jàpp ne ñaar la comme ni ko sëriñ bi indee siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani niyatuna wa kafuna an muftiraat li wajhi baaqin mut'imin bi tayyibaat faratay koor li ci njëkk mooy yéene te du koor dong mbooleem jaamu yàlla yi jullit bi lañ njëkk farataal ci moom ci jaamu yàlla bu mën a doon mooy mu am ci yéene bu sell loolu lañ ko digal muy waajal julli moo xam day jàpp day tiim day sangu wala ba muy julli naka noonu bi muy woor ba muy xaj Màkka ba muy jox azaka jëf du mën a doon pour mu tudd ak jaamu yàlla yéene daa war a jiitu kon yéene moomu mooy farata bi njëkk ci woor weeru koor naka la ñuy yéenee koor ak kañ lañ koy def li ñu war a bàyyi xel mooy yéene koor guddi rek lañ ko mën a def maanaam bi mu saxee ne suba dañoo war a woor bi mu saxee ne weer feeñ na wala baraxlu mat na fanweeri fan dañoo war a woor guddi googu tàmbalee ca soowu jant ba fajar di xar diggante boobu fu fi jullit bi fase yéene woor weer wi yépp
benn yéene boobu doy na ko benn yéene boobu doy na ko bu ko neexee guddi yëpp muy beesalaat di yéenewaat waaye bu yéenee benn yéene ca njëlbeenu weer wa rek loola doy na ko sëkk. woor doonte woor nga beesalaatal sa yéene loolu mooy li bàyyi mbooleem yi yàq koor danañ ca ñëw ca kanam insha allah waaye nga bàyyi xel ne sëñ baa ngi jaxle bi li wajhi baaxin mut'imin bi tayyibaat loolu mooy lan daf lay fàttali di la delloo ci li taxoon koor jóg muy la'allakum tattaquun ji yàlla waxoon ba loo ciy def rek def ko ngir yàlla loo ciy bàyyi ko ngir yàlla loolu moo lay dugal ca dëgg-dëggi woor googu nga xam ne mooy setal sab xol mooy leeral sab xol te mooy kooru wooral say cër yëpp ci lépp lu yàlla gërëmul kooru wooral say xalaat wooral sab xol ci lépp loo xam ne ab safaan la koor nag li muy doon farata ak li ci alquran wàcc li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale yépp li ci borom xam-xam yi bind yépp taxul mu war ñëpp dafa am charte yi daje koor door a war benn bu ci manqué rek koor waratul loolu la ci njëkk mooy albuluu maanaam nit ki mat mu kallaf xale bii kàllafeegul koor waragu ko nekkul farata ci moom doonte bu wooree am tiyaaba waaye bu wóorul kenn du ko bindal bàkkaaru ñàkk a woor xam nañ nag ne ci lislaam yonent bi dafa soññee ci lu mel ni julli balaa muy war xale bi nañ ko ci teel a tàggat di ko digal ba xale amee juróom-ñaari at yonent bi nee na nañ koy digal muy julli moo tax fu xale amee juróom-ñaari at ay kilifaam ña koy yar ñay saytu mbiram war nañoo sonnee ndigalal yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam te di ko wookaay julli saa bu waxtu wi jotee tàmmal ko julli ndigal loo xam ne nag wax rek lay doon bu ko bañee defit kenn du ko ca sonal ba muy am fukki at ci la yonentu waxoon ne xale bu amee fukki at bu bañee julli nañ ko dóor yoo xam ne du doon dóor yuy metti yu koy sonal waaye ba mu amee fukki at doonte julli waragul nañ ko ci yar ba bu ko bañee na yar dal ci kawam léegi nag doon xam-xam fii dañuy wax ne woo bokkiwul ak julli lu jàppandi la des na rek nit ki am yëg-yëg ci boroomam bu julli jotee mu jóg julli lu ñépp man la koor nag comme day lu diis lu metti loo xam ne day laal yaram bu baax a baax dañuy wax ne bokkul ak julli ci àtte boobu maanaam koo xam ne koor waragu ko di ko digal woor rawat na bëgg ko cee forcé loolu lislaam digliwu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaliwu ko yàlla jàngaliwu ko te kenn du jël koor di ko xiyaas ci julli ci àtte boobu noonu beneen charte buy tax koor war gannaaw bu jaam bi matee mukallaf am fukki at ak juróom-ñaar wala benn màndarga ci màndarga yi wane ne moom kàllaf na feeñ ci moom beneen charte bi mooy mu mën a woor am na koo xam ne daa wéradi daa feebar bu ko teye koor am koo xam ne daa mage ay atam yëg na ci mënut la woor wala soxna si tollu diggante ci tolluwaay boo xam ne bu wooree du baax wala soxna si nàmpal ci tolluwaay boo xam ne moom it bu wooree du baax ci moom wala du baax ci ki muy nàmpal ñooñu ñëpp dañoo am ngànt yu leen lislaam nangul ne koor warut leen kon aji feebar gi nga xam ne feebaram mënta ànd ak koor te lu ko xamal ne feebar bi mënta ànd ak koor docteur bu am xam-xam wala aada feebar bi kum dal bu wooree nàngam te nàngam jooju baaxul
mu xam ne feebaram bii mënta ànd ak koor léegi nag kooku bu dee feebar bu mu yaakaaru wér la saa bu ko yàlla mayee ak wér na fay bés yooyu mu woorul woon ngir feebar bi. bu dee feebar boo xam ne nag kenn séntu wut ci ak wér da koy dundaale ba muy wuy ci boroomam kooku àtteem daanaka daa niroog lool ka magee ba mënatu la woor moo tax kooku woor da koy wàcc li fay wérul ci feebar ba rek koor war ko dañuy soppati moom bés bu nit ñi woor mu joxe toll ni benn mudd comme nañ ko soppee ci mag moomu nga xam ne mënatu la woor loolu nekk ak wooram waaye ku nekk ci xaal bi wéradi goo xam ne moom day joxe mudd ndax yaakaaratul ak wér wala magee ba mënatu la woor di joxe mudd na joxe mudd gi di ànd ak woor gi wala mu mujj ko bu ko neexee bàyyi ba koor gi jeex woor na ñaar fukk ak juróom-ñeent mu joxe ñaar fukk mudd ak juróom-ñeent wala fanweeri fan mu joxe fanweeri mudd bu ko neexee mu ànd ak koor gi bés bu ñu woor mu joxe benn mudd li mënta nekk te ñenn ñi di ko def mooy weeru koor commencé na rek mu natt ñaar fukki muddam ak juróom-ñeent wala fanweer joxe ko déedéet parce que joxe mudd googu dafa ñëw ngir wuutu koor gi balaa muy mën a wuutu day fekk li mu war a wuutu waxtoom jàll na mënoo ko wàcc na la nga door a indi li koy wuutu waaye wuutu gi du jiitu loolu lu mat a bàyyi xel la bokk na ci charte yi tax koor warit al iqaama maanaam nit ki sax nekk ci barab bu dëkk nekk fi mu dëkk koo xam ne woor weeru koor da koo fekk ci tukki wala ci biir weeru koor yi la jóg di tukki am na charte yooyu bu dajee ci moom rek koor nekkutul farata ci moom bu ko neexee mu woor waaye bu ko neexee du woor saa bu weeru koor jeexee mu fay bés yooyu mu wóorul woon ngir tukki mi lu mel noonu it ñu moytu ci njuumte am na ñoo xam ne dañuy waajal tukki rek suba war naa dem barab sàngam kañ ngay dem xëy na 10 heures ci suba wala 8 heures bu ma xëyee wala ci bëccëg bi ma fanaanoo ñàkk a woor loolu mooy yow tukki woo waaye da ngaa waajal tukki rek daal di bàyyi woor te waajal tukki warut laa tee woor da ngaa waroon a bàyyi ba fajar di xar fekk na la soobu nga ci tukki ma waaw kay bés boobu moom am nga ngànt ci bañ koo woor kon daal tukki it bokk na ci ngànt yi nga xam ne dana tee koor war jullit bi naka noonu ki woor di war mooy ci ànd xelam ku am wér di xel wala mu xëm rawat na ba fajar di xar fekk na ko ci xëm kooku woor bés boobu waru ko te bu ko defee du wér naka noonu bu dee jigéen la balaa koor di war ci moom day doon ku laab at-tahaaratu min al-haydi wan nifaas mooy tax koor war ko mooy tax koor wér ci jamono jooju nga xam ne laabut bu wooree moom soxna si benn kooram wérul du tee dafa war a fayaat bés yooyu te yéene gim yéene di woor rek di xëtt ndigalul sharia loolu da ci jëlee bàkkaar moo tax da ko war a bàyyi te tuub ko xel comme niñ ko waxee léegi ak tahaara min al xaydi wan nifaas ndax charte yi dañoo duggante dafa am charte yoo xam ne dañuy bokk shurutul wujub ñëw bokkaat ci shurutu sixa bokk na ci lii tax koor wérit def ko ci jamonoom weeru koor mii kenn mënta tànn beneen jamono di ko fa def bu bokkul ak weeru koor allahuma illaa lu dul rek koo xam ne weeru koor dafa jot fekk ko wéradi fekk ko feebar ba yoo xam ne benn bu ci aji woor ji def rek yàq na ak kooram la ca jiitu mooy jote saa bu borom kër joteeg soxnaam soxna joteeg borom këram ci bëccëgu weeru koor loola day yàq koor ga
bu dee njuumte dañoo war a fay bés boobu. bu dee ak tay nag dañoo war a fay boole ko ak kafaara, boole ko ak tuub jéggulu yàlla subhanahu wa taala. naka noonu lépp lu aju ci sëy lu mel ni génnee mànn yu rawat na di ko tay di ko sabablu, loolu day yàq koor. ku ko def ci tay day waral ci moom mu fay, waral ci moom mu war a kafaara. naka noonu génnee mës yu ci tay it bokk na ci yàq koor, doonte moom fay rek lay waral kafaara du ca am. ñu xamit ne koor ni ñuy teree aji woor ji mu dugal dara ci gémmiñam, dugal dara ci biiram, dañ koy tere it mu génnee. moo tax ki woor wàccu sharia day xool lu ko tax wàccu. bu dee tayeefam la wàccu moomu ak lu mën a xew yàq na koor ga. bu dul tayeefam nag te amut lu mu wan na ci wàccu mi, amut lu génn ba noppi mu wannaat ko, loola jéggal nañ ko yàqul kooram. bu ci wannaatee dara ñu xool ndax moo ko tay. bu ko tayee dog na weeru kooram ci tay, daa war a fay kafaara. bu dee tayu ko daa war a fay rek. bokk ci yàq koor it al aklu awi shurb, maanaam lekk ak naan ak lépp lu yor maanaam lekk wala mu yor maanaam naan, loolu day yàq koor. moo tax aji woor gi fuqahaaw yi dañuy wax ne lépp lu yegg ci biiram ak fu mu mën a jaar nag, lu jaar ci gémmiñam dem ci biiram, lu jaar ci paxi bakkanam dem ci biir, lu jaar ci nopp ak lu jaar ci bët, buntu bu mbir jaar ba dem ci biiram rek loola day yàq kooram. xeetu ñam wu mën a doon ak xeetu naan bu mën a doon, ku ko def ci tay daa war a fay kafaara, bu ko defee ci njuum te daa war a fay yem ci. kon wusulu shay'in ilal jawf, lépp lu yegg ci biir loola day yàq koor, moo xam lekk la wala naan ak nuñ ko mën a tuddee. jaaruwaay bu mën a jar ba dem ci biiram. bokk na ci li yor àtteeb loolu, léeg-léeg nit ki wéradi manqué ndox, dem ca docteur yi ñu sampal ko ay butéel di ko dugalal ndox ci yaramam, loola àtteeb naan la yor doonte jaarul ci gémmiñ. wala bépp xeetu faj moo xam ne day taxawaayu lekk ci moom wala taxawaayu naan, loola mënta ànd ak woor. léeg-léeg it aji woor gi am lu jaar ci gémmiñam wala ci bakkanam wala ci ay noppam wala ay bëtam, yeggul ci biiram waaye ñëw na ba ci baatam, te loola maa la, lu mel ni am ndox la, luy seey la, luy royaat la, loola it day yàq koor. moo tax ñiy woor war a bàyyi xel, léeg-léeg aji woor gi am tuufaay yu muy def ci bëtam wala am yum toqal ci noppam wala ci paxu bakkanam ci xeetu garab yu muy jëfandikoo, di yëg cafkaag loolu mu toqal ci baatam. loolu saa bu amee rek na xam ne loolu àndul ak woor. comme daa wér di nag te ci waxtu yi bëccëgu koor rek la mën a faju, am na ngànt, waaye saa bu wéree na fay bés yooyu te xam ne loolu bokk na ci yi yàq ak koor. naka noonu yi yàq koor te mat a bàyyi xel al baquur wa duqaan wal buqaar, maanaam xeetu cuuraay loo xam ne daf laa xeeñ, loolu yàqul koor. parfum boo xam ne xeeñ na la moom it yàqul koor, waaye cuuraay loo xam ne nit da koo taal cim néeg, tëj ay buntam ak fenêtre am, saxaar si di ko dugg loolu da yàq koor. bu dee du cuuraay waaye saxaar la, saxaaru lu mu mën a doon di ko dugg ba mu yëg ne saxaar saa yi dugg ci moom, moo xam ci bakkanam la jaar wala ci gémmiñam wala ci beneen jaaruwaay, loola it bokk na ci yi yàq ak kooram. bokk ci yi yàq koor it nit ki di dog ci ak sikk sàkk, wala mu yeewu di sikk sàkk fajar xar na wala xarul, mu lekk wala mu naan. foofu nag borom xam-xam yi indi nañ ci ay teqale yu bari. dañuy wax ne koo xam ne moom daa wooroon doga ngi bëgg a jot, muy sikki sàkk jant sona wala sowul, dara leeru ko, dafa war a bàyyi ba mu wóor ko ne jant sona mu door a dog. lu toll ni koor kenn du ko dog ci ak sikki sàkk. bu dee fajarit muy sikki sàkk waxtu wi jot na wala jotul, na bàyyi ba mu wóor ko ni waxtu wi jotul, buy lekk muy lekk, bu naan mu naan. waaye bu lekkee wala mu
naan ci kaw sikki sàkk googu ñaari mbir moo am mën naa am sikki sàkk bi continué ak moom dara leeru ko bés boobu da ko fay mën naa am sikki sàkk bi dañ na gannaaw bi wóolu ba muy lekk wala muy naan booba jant soon na kon baax na wala booba fajar xaragul woon ba tey kon baax na bokk ci yàq koor it aji woor ji moom moo dog kooram ci yéene boppam maanaam koo xam ne yéene wala woor weer wi guddi gii di ñëw mu fas yéene man suba du ma woor wala li des ci weer wi du ma woor kon dog na kooram ci yéeneem bu yéene waatul ba fajar xar bés boobu da ko war a fay wala bés bii mu woor jant soogul dog jotugul mu fas yéene ci yéeneem ne moom dog na kooram loola day yàq jaamu yàlla googu day yàq koor gi kon yéene kañ la mënta yàq koor mooy koor gu jàll maanaam bés bi nga xam ne war na ko ba mu jeex moom mënu koo yàq ci yéeneem waaye bés boo xam ne ñëwagul mu yéene ne moom du ko woor continuer yéene jooju ba bés bi jàll doonte woor na koor googu yàqu na bés bii muy woor jeexagulit mu fas yéene ne dog na kooram doonte lekkul naanul waaye yéene jooju rek doy na ngir dog kooram kon loolu lenn la ci yi nga xam ne dañu yàq koor di yee ca gën a siiw gën caa jege ñu gën koo mën a def am yeneen mbir yoo xam ne nag dañoo niroog moom mel ni dañu yàq koor te sa dëgg-dëgg yàquñ koor donte dañ leen sib borom ibnu ashir tënkoon na ko ci wa karihu zawqa xidrin maanaam sib nañ aji woor ji di togg di mos kafe gi wala njar mi wala lu muy togg mos ci làmmiñam yàbbiwaat loolu yàqul koor donte lu ñu sib la hadar muy waxi neen wax ju amul njariñ sib nañ di ko def ci jamonoy weeru koor waccu mu not génn ci lu dul tayeef jéggal nañ ko borom bu dee wannaatu ca dara yàqul kooram weñ wu naaw dugg ci gémmiñam wala bakkanam jéggal nañ ko yàqul kooram kuy liggéey ci lu am pënd poussière dugg ko jéggal nañ ko yàqul kooram kuy dox ci yoon wu am pënd poussière bu dugg loolu jéggal nañ ko yàqul kooram kuy soccu ak bant bu wow am ci banti soccu lu mu wan na te tayu ko jéggal nañ ko yàqul kooram ku amee janaaba ci guddi war a sangu yéex a sangu ba bët set yéex gee sangu yàqul dara ci koor gi la ko ci mën a dikkal comme jafe-jafe mooy yéex a julli suba ba waxtu wa jàll waaye jotewu la koor gi dara naka noonu nàmpatal xeetu faj boobu naka noonu jëw alquran nirul na ko ak lekk waaye tekkiwul ne jëw day yàq koor waaw donte kii woor di jëw nag moom ma nga ca sawmul awaab koor goo xam ne daanaka xiif ak mar rek la bu ca noppee sharia du ko wax dara jàppee na ko comme ko woor waaye diggante moom yàlla nag xam na ne kooram gi taxul woon borom bi di diglee woor kon yooyu ay mbir la yoo xam ne moom it day niru ne day yàq koor waaye sa dëgg-dëgg yàqul koor bokk na ci ku nelaw gént di sëy ba am lu génn ci moom ci jamonoy nelawam googu loolu yàqul kooram ku ak yu ndogoy mu mel ni waxtu waa ngi bëgg a tënk waaye ñu jeexalee rek ci yenn ci teggin yoo xam ne dañoo sopp ci aji woor ji mu di leen bàyyi xel te loolu ci tënk mooy saa bu weeru koor jotee jullit bi yëg ne mi ngi ci beneen jamono beneen xaal bu bokkul ak jamono bi mu doon dund kon war naa am beneen melokaan bu bokkul ak moom amoon beneen jamono mooy lan dafa nekk ci weer wu màgg alquran moo wane màggug weer wi wane màggug li mu wàccee ci weer wi muy alquranu karim kon saa bu weeru koor jotee rek ak yow jullit nga yëg ne maa ngi ci beneen jamono bu bokkul ak jamono yële maa ngi ci jamono joo xam ne jëf ju baax day tiyaaba jeeg yiw wi day yokk kon samay jaamu yàlla na yokk samay safaat na wàññeeku bu mënta jeexit na wàññeeku moo tax jullit bi war a yar boppam ci weeru koor wu ñëw rek yóbbaaleel ko benn safaan dogu ci ne kooru ren gii moom jikko sàngam ci man te baaxul danaa tàqali ko moom di ca góorgóorlu ba koor ga jeexee fekk bàyyi na loola fàtt na ko sit na ko beneen weeru koor ñu wàññi ko beneen safaan dana dem ba weeru koor laabal ko seetal ko wecc ci mbooleem safaan yi waaye bokk na ci teggiin ak yi ñu war a bàyyi xel ci weeru koor bés wala guddi googu di laylatul qadr di guddi gu sakkan yàlla ne moo gën junniy weer at yu bari la waaye jërul sax tënk ci nangami at la parce que néewul dañoo tolloo yàlla li mu wax mooy moo gën junniy weer lam ko gënee yàlla rek xam nu mu toll te weeru koor nag ku ko bëgg a dundal ci weeru koor dëgg dundal ci guddi bi ngay tàmbalee
am na ci borom xam-xam ñu wax ne laylatul qadri mooy guddi gi njëkk ci ramadaan, am ñu wax ne day wëndeelu ci weer wi yépp, am ñu ko tënk ci fukki fan ak juróom yu mujj ya, am ñu ko tënk ci fukki fan yu mujj ya, ak tënk bu nekk rek tënk nañ ko. waaye daal ku ci bëgg a noppalu mboolem guddi ramadaan jàppal net mooy laylatul qadri, ba guddi gu la wóoroon ne laylatul qadri loo ci bëgg a def ko ci guddee weer bi loolu moo ko def nga di jàll ne yow dundal nga laylatul qadri te dundal laylatul qadri sakkan na lool, ndax génn guddi nga jëf ci jëf ju toll ni ay téeméeri at wala lu ko ëpp. loolu kenn waru koo fooyee, ñépp ko war a sonnee di ko bàyyi xel. kon loolu bokk na ci teggini weeru koor, waaye bokk na ci benn boo xam ne moom la ñuy jeexale te mu mel ni jamono rey na ko, mu doon sunna soo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko doon dundal. nit ñu baax ñu bari dañ koo fonkoon di ko dundal. loolu mooy i'tikaaf. lan mooy i'tikaaf? mooy dëkk sax ci jàkk di yendu di fanaan. maanaam jullit bi mën naa i'tikaaf ci jamono yëpp, waaye kañ lañ gën a fonk gën a tàmmul i'tikaaf mooy weeru koor, rawat na ci fukki fanam yu mujj na ko yonentu sallallahu alayhi wa sallam daan defee. dëkk ca jàkkaam ja du génn lu dul xaajatul insaan lu mënta ñàkk, bu ca noppee delluwaat ci jàkk ji. lan lay def ci jàkk ji? ma ngay julli, ma ngay tudd yàlla, ma ngay jàng alquran, wala sonn na ma ngay noppalu, gëmmentu na ma ngay nelaw. amul beneen soxla bu lii. loolu lu rëy rëy loo xam ne lu mat a dundal la ci képp ku ko yàlla man loo, ndax dafa bokk ci lii dundal weer wi, bokk ci lii tax jullit bi dëggal maanaam ragal yàlla gi taxoon borom bi subhaanahu wa taala fartaal ci moom weer wi. ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, di tënk sunuy kàddu fii, di ñaan suñu borom lépp loo ci xam ne ak njub la yàlla nañu ko nangul te fulal ñu yiw wi te boole ñu ko, waaye lépp loo xam ne njuumte la yàlla jéggal ñu ko. di ñaan suñu borom koor gi lépp loo ci xam ne jullitam koy def yàlla nangu ko, ful ko, dencal ko yool bi fu yàq dul yegg. waaye koor gi balaa muy jeex yàlla na labal lakk jeexal tàkk mboolem bàkkaar yi, mboolem jafe-jafe yi, mboolem njuumte yi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.